lii la olof Njaay li lépp la miti yàggul manaka la miti yàggul. et monté de ci waxtu woowu noonu ñu ngi jàpp 500 doomu aadama tëj leen ci kaso bi et monté de jullit la ñu teree mu génn këram dem julli ji jumaa jullit la ñu tere mu génn këram dem julli ji jumaa jullit dañ koo tere mu génn këram dem julli ji jumaa waaye kenn waxu ci waaye tubaab yi fële maanaam nee nañ dañuy yéen du ngeen ay nit buñ ko waxee nag ngeen ne da ngeen am lu leen naqari wala mais du ngeen ay nit loolu mooy dëgg barki Serigne Touba du ngeen ay nit ay naafeq ngeen loolu mooy dëgg waaw dara ñoru leen dara tous rien nada yéen lenn ñoru leen lu dul alalu àdduna yàlla ji ngeen wax gëmu leen ko yonent bi ngeen wax gëmu leen ko Serigne Touba mi ngeen woote gëmu leen ko Maam Alaaji Malick mi ngeen woote gëmu leen ko parce que ñii ma leen fi limal ñëpp ku leen gëm munoo injuste ku gëm yàlla munoo injuste ku gëm yonent bi munoo injuste ku gëm Serigne Touba munoo injuste ku gëm Maam Alaaji Malick munoo injuste injustice àndul ak loolu parce que ñooñu injustice lañ doon xeex léegi yéen ngeen bëgg fi toog ñuy noot seen ay moroomu doomu aadama di jàpp di tëj ci kaso bi yéen ngeen toog ba pare yéen ngeen ne ay jullit ngeen ne yéen maanaam yéen ay jullit ngeen di woowee seen bopp wooru leen da ngeen di xiifal julli gi ngeen di julli du julli da ngeen di gymnastique sport ngeen di def vous ne priez pas Dieu n'est pas injuste yàlla injustul yonent bi injustul Serigne Touba Xaadim Rasul injustul Maam Alaaji Malick injustul Maam Baye Niass injustul et pourtant tey yéen a ngi toog di xool injustice ci biir réew mi li ma leen wax laa leen di waxaat kii nee na ma lan moo la naqari je veux juste comprendre xam nga lan moo ma naqari seen réew mi ngeen woowee réewu 95% de musulmans et pourtant tous ceux qui ont détourné l'argent du contribuable sont des musulmans ñi sàcc alul réew mi yëpp ay jullit lañ benn ñaareel bi ci bokk na ci li ma metti ñu ne réew mi réewum jullit la ñu tabax ay jàkka yu bari tabax ay jumaa yu bari foo tourné ñu ngi yor ay kurus ak di laa ilaaha illallaah bu dul jeex waaye ñu ngi toog di xool ñu jàpp 500 doomu aadama tëj leen ci kaso bi ci injustice ñëpp toog ne pat nel ñaar ñetteel bi li ma gën a metti ci réew mi mooy maanaam ay doomu aadama ya nga xam ne maanaam ba réew mi ba ñuy sonn ci réew mi démb ak bërki démb ba ñoom maam Serigne Touba di sonn ci réew mi maam Alaaji Malick ñoom maam Baye Niass ba ñuy sonn ci réew mi seen ay ndey fekkewul seen ay baay fekkewul waaye tey ñooñu jàpp tey def ñu ay jaam ñooñu jàpp tey delloo ñu tey ci ak mbuumu jaam nel ñett lii moo ma metti ci réew mi réew ma nga xam ne ma waxaat ko ma delluwaat ci wax ji réew ma nga xam ne lii mooy dëgg man du ma leen fi wax lu ma gëmul man du ma leen wax lu ma gëmul man lu ma gëm rek laa leen di wax ku mu naqaree rek rombal li may fiy wax ku mu naqaree rek rombal obligé wu ma kenn nga toog fi waaw bu fekkee li ngeen wooyee jaamu yàlla moom bu leen yaboo ngeen dem te xam ne yéen nekku leen di jaamu yàlla la vérité pique mon frère billahi tu as parfaitement raison ñi fi nekk di xataraayu yëpp parce que dëgg gi moom la ñu attanul dëgg gi dëgg nag boo ko attanul dafay mel ne ay puso yu ñuy jam ci sa nopp yi waaw dëgg boo ko attanul day mel ne ay puso la ñuy jam sa nopp yi dëkk ba nga xam ne bàyyi nañ ay trafiquants de faux billets ñu libre dëkk ba nga xam ne bàyyi nañ ñu détourner ay deniers ay milliards ci réew mi ñu libre dëkk ba nga xam ne bàyyi nañ fa ku nga xam ne dañ ko tëjoon 5 ans de prison mu nekk un trafiquant de faux médicaments dëkk boobu noonu loolu ban façon dëkk la yéen réew jullit ngeen waaye kenn du leen wax dara parce que ñoom ay borom doole lañ leen di woowee ñoom la ñuy woowee ay borom doole donc yéen du ngeen yoru leen réewu jullit loolu mooy dëgg
yoru leen réewu jullit bu fi kenn waxate ay un pays à 95% de musulmans du ngeen yoru leen réewu jullit ñoo ko fi dugal sàcc gi ngeen di bañ ci réew mi autorités yi ñooy sàcc milliards détournement yi ngeen di bañ ci réew mi autorités yi ñooy détourné ci réew mi blanchissement de capitaux bi ngeen di bañ ci réew mi autorités yi ñoo koy def weexal xaalis bi ngeen di bañ ci réew mi autorités yi ñoo koy def seen doom yi ñoo koy def waaye baadoole yi ngeen di jàpp tëj ci kaso bi mais pourtant yéen a koy def pourtant yéen a koy def yéen a koy def waaw yéen a koy def drogue baadoola du dugal drogue ci réew baadoola amul doole dugal drogue ci réew